أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokku julli yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si actualité yi nga xamante ne jamono ji nekk nii si leen nekk rek waaye nag barkaat démb rek suma juumul démb barkaat démb am na ko ma envoyé message di ma laaj si loolu naam ko patron mi yaakaar naa moo ko laaj ndax dagan na ko bokkul diine su faatoo na ñaanal ko mooy lan na ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala jéggal ko waaw ñu gis ci ay commentaire yu bari wala ñu gis ci ñoo xamante ne indi leen ci seen xalaat waaye nag ñoom leerul ñu mbir bi tontu bi lañ tontu ñu répondre tontu bi lu leer waaye nag dañuy dugg di génne rek comme ki nga xamante ne mooy Cheikh Mbacké Sakho waaw moom tontu ne laaj nañ ko waaye nag indi na aay bi sax ba mu wóor na moom aay bi mu wax nii sax ñooñu xam ne ay musrikiin na leen ëllëg mu tontu bu mu leer waaye nag ba léegi li mu wax kenn xamul lan la xam naa ne dama leen bàyyi leen déglu ko rek incha allah suñu paree ñu indi ci suñu xalaat salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum tey nag dafa am ay nit ñoo xam ne depuis démb ba tey dañ fiy envoyé ay message di am benn laaj boo xam ne moom la ñuy laaj ndax ñu ne ndax ab jullit mën na ñaanal ko dul jullit ndax ñu ne yàlla dafa dogal dafa am benn nit boo xam dafa wàcc liggéey xam naa ñoo ngi koy jaal ay jegeñaaleem am ñu koy ñaanal ñu ne leen ab jullit dafa xaraam ci moom muy ñaanal ko dul jullit man nag li ma gis ci alxuraan moom laay wax te mu nekk loo xam ne yàgg naa cee def ay tontu depuis des années waaye li ma ciy wax it damay bëgg nit ñi ñu dégloo ko xel bàyyi xel li may wax référence yi may joxe ñu dem vérifier ko seen bopp ndax lii ay nit dañ ma ko yàggalaat ma ne leen mbir la moo xam ne ñi koy wax ñoom seen bopp bàyyiwuñ xel ne la yàlla di jàngale ñoom génnuñ ci ndax yàlla li mu wax ci alquran dafa wax ne maa kaana linnabii walladina aamanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli xurba min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim yàlla dafa wax ne warut ci ki nga xam ne dañu koo xibaar mooy ki nga xam ne dañ koo solo mooy lu tubaab di ko firee souvent prophète te muy firi l'informé ki nga xam ne dañ ko informé yàlla mu ne warut ci kooku ak ñi nga xam ne dañoo gëm ñuy jéggalul bokkaalekat yi loolu la yàlla wax de jéggalul bokkaalekat yi donte seen wëy jege ñaale la ginnaaw bu mu leeree ca ñoom ne ñooñu ay ñoñ jaxim lañu te it ñu bàyyi xel diine du mbiru émotion yàlla moom njàngaleem la yor tëral ko di ko jàngale la mu jàngale nag kenn ku ci ne bu ci calculer sa bopp bu ci sóor sa bopp damal xool la mu wax bu ci xool lu la ci arrangé ak lu la ci arrangé wul damal xool la mu wax su fekkee ne fa nga war a taxawoo fa nga defaraat sa taxawaay defaraat sa toogaay jéem a dëppoog moom la mu jàngale loolu mooy li fi ne amul leneen yàlla dafa wax ne warut ci ñi nga xam ne warut ci ki mu xibaar ak ñi nga xam ne dañoo gëm ñuy jéggalul bokkaalekat yi ñooy ñan jéggalu gi danaa ci ñëw pour ñu xam benn mbir sax boo xam ne ñii wax sax même lañ leen doon jàngal ci mbir yooyu ak li yàlla jàngale loolu ça fait dara boolewule damay wax ne fii nit ñi lu ci bari liñ leen doon jàngal doon islam sunnisme la ñu ci bari ñuy wax ay croyance populaire la ñuy am liñ yàgg dégg ñu koy wax ci télé yeeg rajo yi daanaka ñoom it loolu rek la ñuy répété wala li nga xam ne moom lañ leen jàngal ci téere fiq yeeg ci yenn yooyu te loolu ak islam du benn islam benn téere moo koy jàngale nii téereb yàlla bokkaalekat yi ñooy ñan nekkul koo xam ne dañ naan moom
ci misaal maanaam gëmul yàlla wala nangam bokkaalekat dafa am ku weddi am ki weddi mooy ki nga xam ne moom dañ koo présenté lu mu war a gëm ba pare gëmu ko mooy dañ koo présenté. su ko defee rek mbokk yi ñoo jot a déglu kanam la mooy Cheikh Mbacké Sakho kàddu yi mu wax noonu waaye comme te moom jarul sax ñi comme moom gëmul la nga xam te ne mooy sunna moom li mu gëm mooy leen mooy Alxuraanul Karim rek waaye ñun dëkk duñ dugg si sunna sax waaye aay bi mu wax nii rek leeral na mbir bi waaye il faut mu jëm si raaxaale ñeneen. loolu kañ aay bi ku ko dégg dina xam ne yàlla waxul ka nga xamante ne mooy ñi ko gëmul rek képp ku koy bokkaale la yàlla wax na nekk jullit di ko bokkaale wala nekkoo jullit di bokkaale yàlla subhanahu wa taala ñooñu ñëpp dugg nañ si aay bi xam nga yàlla fi demee ba naan maa kaana li nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim yàlla mu ne jaaduwul si nga xamante mooy ndax ma dafa am rasul koo xamante ne da nga koy yónni ba pare jox ko risaala waaye kii am na koo xamante ne yàlla da nga koy yónni di ko wax yu waaye jox ñu ko risaala mu ne jaaduwul si ñooñu ak wallazina ñi nga xam ne amunu gëm leen ak ñi nga xam ne gëm leen mu ne ay yastaghfiru ñi jéggul lil musrikiina ñi nga xam ne bokkaalekat yi leen mu ne jaaduwul ñi jéggulul ñi nga xamante ne mooy bokkaalekat yi mu ne yàlla mu ne walaw kaanu uli qurba bu doon na doon si seen jegeñaale mooy koo xamante ne jullit la papam doon chrétien ko wala koo xamante ne moom jullit la papam doon yaayam doon la xamante ne mooy chrétien waaye koo xamante ne moom jullit la ba pare papam doon jullit yaayam doon jullit waaye papam di bokkaale yàlla wala yaayam di bokkaale yàlla suñ faatoo sax waru leen ñaanal waaw tuddal Xalifa tuddal Ousmane loo mënti tudd rek faatu loo mënti tudd sa yow yaa ngi bokkaale yàlla rek yàlla mu ne jaaduwul soo faatoo ñu lay jéggalul jaaduwul wala ñu la jéggalul wala ñu la nekk fi sa naan da lay jàngal ay la nga xamante ne mooy ay kaamil jaaduwul moo tax mu ne na doon sa koo xamante ne sa way jegeñaay la mu doon sa papa wala sa yaay wala sa mbokk wala sa xarit lu mu mënti doon rek mu ne min baadi maa tabayyana gannaaw bu mu leeral lu hum si ñoom annahum asxaabu jahim leena na ñoom waaye ñooñu safara leen kon su ko defee rek képp xam nga yàlla dafa ba ñu koy bokkaale yàlla moom subhaanahu wa taala bokkaale rek la bañ waaw kon képp koo xamante ne faatu na sa doonoo jullit kooku amoo droit na koy ñaanal jéggalu yàlla subhaanahu wa taala parce que ñëpp wone la kooku moo ngi bokkaale yàlla subhaanahu wa taala parce que jël na yent yàlla Isa def ko yàlla jël way juróom def ko yàlla moo tax dangay dégg ñu ne yàlla ñetti yàlla xam nga képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ne yent yàlla Isa yàlla la wala way juróom yàlla la kooku lu jaadu su faatoo na koy jéggalul bi yàlla subhanahu wa taala di wax ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Ibrahima jaaduwul mi jéggalu ka xam ne mooy way juróom soo demee wa maa kaana istighfaaru Ibrahima li abihi soo demee dina ko dégg si alxuraanu karim ba ay bi jeex yàlla di ko wax ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Ibrahima parce que lu tax moom way juróom da doon jaamu xërëm waaw da doon jëlee estati di ko jaay ñu jàppee ko comme yàlla moo tax képp koo xamante ne yaa ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala soo faatoo waruñu la ñaanal ab jéggal si li ngay yem mooy siggil ndigaale siggil sa wàlla yem foofu bu ko ñaanal lenn waaw fii yàlla yem rek yem fa koo xamante ne jullit la sax na xam ne ne kii de bokkaale yàlla subhanahu wa taala su faatoo bu ko ñaanal jéggal waaw su ko defee rek xam naa si loolu la ñuy ñëw si loolu lañu ñëwoon rek indi woon di jégalu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu